comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek Seyda Bintou Thiam moom la mi nga xamante ne macha allah taala kenn dootu ko présenté ti moo def sànq dugg si bu am solo boobule mi ngi nii toog nag ñu fas yéene ànd ak moom ci gàmmu Luxus édition 2020 Seyda ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziara. delloo nuyoo bu baax a baax di nuyu ñëpp di ziar ñëpp. ñu ngi la nangul sa ziar boobule ren ñu gis la biir Morolan ana ban yëg-yëg ngay am ren ji ci gàmmu gi. waaw xanaa kontaan ci rek xam nga invité woon nañ ma daaw ma ñëw. bii mooy sama deuxième fois ma ñëw ci góor gi itam doon sama soppe waaye itam bi ma ñëwee itam yëg naa ne dëkk bi yëpp samay soppe lañu dëgg yàlla cofeel googu dafa rëy ci man lool. cofeel boobu lee nga xamante ne mooy lu rëy ci yow lool depuis kañ nga commencé ñëw ci gàmmu gi. waaw daaw laa fi ñëw ci 2019 ci laa fi ñëw. waaw bi mooy sama deuxième fois ma ñëw ci gàmmu gi. kon nag xanaa ñu yeewi la rek comme programme bi jeexagul te itam baat bi dina laaj noppalu bu baax ndax coono yi nga xamante ne moo am ci yoon bi ñu di la masawu aussi tamit bu baax a baax xanaa nga ñu daal di lay yeewi rek incha allah. ndeysaan jërëjëf kontaan naa ci yéen di ñaanal seen rajo bi itam seen télévision bi yal na yàlla SSP TV yal na yàlla jëmale ko fu télé musa àgg ci àddina yal na fa romb ci barke Seydou Mbodji sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañu bu baax a baax waa kay jërëjëf. ñu nit kontaan nañu bu baax ñu ngi la soog a gis ren ji xam naa ci kanam rek lay daal di doon incha allahu taala avec gàmmu gi mu mel ni rek ñu ngi xaarandi ki nga xamante ne mooy suñu kilifa gi Doudou Kende Mbaye incha allahu taala daañu ko xaar moom it gis ngeen programme bi nu mu yaatoo nii macha allahu taala saa yu nekk rek comme ni ma leen ko waxee woon dara du manqué lu ngeen soxla rek avec la SSP TV incha allahu taala daa ngeen ko am.